Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. su ko defee organisation yooyu yëpp Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani daf koy jëfandikoo ndax moom dafa yëg ni boo indee baatinu yonent bi war nga fexe ba baatinu yonent bi am lu fés bu fésul ci shahada sax mu mën ko seet mu fés ci rooxu taalibe yi ñu mën ko dund. moo tax mësul gëm taalibe bu ni du ressentir zikr Cheikh mësul gëm loolu taalibe bu ni du ressentir zikr moom daal zikr moom zéro mooy ci ba tax na taxawaay bu mu war a am ci kursam du ko ci am Cheikh mësu ko gëm moom dafa yëg ni zikr dañ koy ressentir kenn ku nekk nag moo xam ne mooy contrôler xaal kenn ku nekk moo xam ne muy contrôler xaal ndax bu ci nekk rek dafa am réalité bu mu laaj xaal ba nga xam ni day yóbbu nit ki ci lu nekk mu mën ko gis am na ñoo xam ni lu leen yàlla dul wan am lu ne la ñuy gis ndax fu ñu toll rek ñu ngi connecté te dem nañu ba seen déconnexion dépendretul ci ñoom dem na ba seen déconnexion dépendretul ci ñoom ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni bëggul gis te du ko tee di gis waaye am na ñoo xam ni pour ñu gis faw ñu jéem a connecté waaye ñoom itam dem am nañu ci dem ba seen connexion dépendretul ci ñoom te ñaar ñëpp lu ko indi mooy dénkaane nañu seen rox kilifa ku ko man su ko defee moo xam ban heure la lay déconnecté dénk nga sa rox kilifa ku ko man su ko defee moo xam ban heure la lay connecté moo tax ñu daan wax ñëw ci kilifa ni ko gisuma dara du tekki waaye ñëw si kilifa yi ni ko fu ma toll maa ngi gis sama bëgg mu dañ du tekki ndax moo xam li gis gi di jëriñ ci yow ak li ñàkk gis gi di jëriñ ci yow moo xam lu am solo la te ci tarbiya la bokk mag ñi dañ ci yàqu ne Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar